Assalamu alaikum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokk talibé yépp rawati na ñi ñu bokkal ligéyu Touba ci kanam bi di ci jaajeufal ñëpp ci ligéy bu am solo biñ ci def ñu bëggoon ñëw andi ay léral lu jëm ci rapport bi nga xamanteni commission des finances war na ko def ñu bëggoon andi rapport bi nga xamanteni moy ñett wër yi muy mois de août septembre ak octobre li nga xamanteni mo fi dugg ci août ak septembre Touba duggal na ci mois de août 16 638 075 dougal ci mois de septembre bi 18 470 700 bo bolé ñaari wér yi mu nek 35 108 775 Dakar ci njitalu Baye Serigne Bousso dougal na ci mois de août bi 1 579 000 ci mois de septembre bi 2 354 900 soko bolé ñaari wér yi nek 3 933 900 Orange Money bi moy Dies 144 Dies 621 Dies bi ci mois de août bi dougal na 3 506 914 mois de septembre mu dougal 2 879 492 soko bolé mu nek 6 379 406 Tigo Cash bi ci mois de août bi dougal na 758 621 mois de septembre 154 257 soko bolé mu nek 912 875 ci Saint Louis ci njital Serigne Ridial Sek mois de août bi ñom amuñ versement waye mois de septembre bi dugal nañ 143 000 mu nek 143 000 ci Barni ci njital Serigne Fallou Diop ñom tamit mois de août bi lañ dugal 77 000 mois de septembre bi amul versement mu nek 77 000 Kédougou ci njitalu Serigne Modou Lo dugal nañ ci mois de août 261 000 mois de septembre amul versement mu nek 261 000 ci Louga ci njitalu Serigne Moustapha Bassirou Mboup dugal nañ ci mois de août bi 138 000 ci mois de septembre bi ñu dugal 253 000 boko bolé mu nek 391 000 ci Kébémer ci njitalu Serigne Modou Seck mois de août bi amuñ versement mois de septembre bi dugal nañ 155 000 mu nek 155 000 ci Thiès ci njitalu Serigne Mbaye Sall dugal nañ ci mois de août bi 200 000 mois de septembre bi ñu dugal 250 000 boko bolé mu nek 450 000 ci Diourbel ci njitalu Soxna Daba Mbacké dugal nañ ci mois de août bi 650 000 waye mois de septembre bi amuñ versement mu nek 650 000 ci Mbacké dugal na ci mois de août bi 129 000 mois de septembre bi 30 000 boko bolé mu nek 159 000 ci Casamance ci njitalu Serigne Modou Khari Gueye mois de août bi dugal nañ 167 200 mois de septembre bi amuñ versement mu nek 167 200 ci Ross Bédio ci njitalu Serigne Aliou Ning mois de août bi dugal nañ 65 000 mois de septembre bi amul versement mu nek 65 000 ci Goudéri ci njitalu Serigne Damba mois de août bi dugal na 250 000 mois de septembre bi ñu dugal 400 000 mu nek 650 000 ci Matam ci turu Daïratu Babul Ayati ñom dugal nañ ci mois de août bi 100 000 mois de septembre bi 100 000 mu nek 200 000 ci Fouta ci njitalul Mohamedou Fadel Dia mois de août bi dugal nañ 130 000 mois de septembre bi amul versement mu nek 130 000 ci Mbour ci njitalul Serigne Mor Sourang dugal nañ ci mois de août 198 000 mois de septembre bi ñu dugal 302 000 mu nek 500 000 ca Kaolack ci njitalu Serigne Babacar Mbacké Moukabaro dugal nañ ci mois de août bi 900 000 septembre bi ñu dugal 430 000 mu nek 1 330 000 versement anonyme mooy versement yi nga xamante ni identifié wuñ leen nga xam ne dañ koo jot rek ci banque bi mois de août bi dugal na 165 036 mois de septembre bi 107 000 boko bolé mu nek 272 036 asa de devise bobu tamit dafa nek versement bo xamanteni meun nañu baña identifier kiko dugal su fekkanteni ci biir liggéey bi amna ko dugal montant bu toll nonu mu nek 435 096 ci mois de août bi mois de septembre bi jotuñ ko ci mu nek 435 096 ex tourne bancaire
moy frais yi nga xamanteni banque bi da koy dag diko dello wat ci mois de août bi dougal nañ 5850 septembre bi ñu dougal 5850 mu nek 11700 li ab jaayante la bo xamanteni ci mois de septembre bi la dugg serigne amsatou mbacke mu serigne soyewu ñukay ñaanal yalla mu yagg fi lol ñew na fi set ci touba ci kanam waxtaan fi joxe ci ay xalaat yu rafet andi na fi 500000 ci mois de septembre bi amna soxna suñu wax tamit soxna xumma mom dafa amone yene tabax poste de santé ci touba ndiarim pim gisante ak touba ci kanam waxtaan mune legui dafa gis ne lim naron touba ci kanam mi ngi ci liggey bi tañ bokule ko mu gis ne legui lim commencé won ci liggey warna ko meuna ñew jébal ko touba ci kanam mu tollu ci 5 millions ci mois de septembre bi ñaar yoy buñ ko bolé mo nek 5 500 légui buñ bolé total bi nga xamanteni mo dugg ci mois de août bi ci zone nationale bi mi ngi nek 26 353 792 mois de septembre bi nek 31 528 199 total bi nek 57 881 991 lolou mo dugg ci Sénégal ci digënté mois de août ak septembre lu jëm ci zone Europe ci coordination Italie mois de août dougal nañ 12 501 319 mois de septembre ñu dougal 5 734 520 soko bolé mu nek 18 235 839 ci France ci njitalul Serigne Mouride Ndaw mois de août dougal nañ 1 495 500 septembre ñu dougal 173 000 soko bolé mu nek 1 668 500 ci Espagne ci njitalul Serigne Malick Dieng mois de août bi dougal nañ 1 531 174 mois de septembre ñu dougal 492 733 soko bolé mu nek 2 023 907 ci Turc ci njitalul Serigne Abdoulaye Loum mois de août bi dougal nañ 243 650 mois de septembre bi amul versement mu nek 243 650 ci Allemagne ci njitalul Abdou Salam Fay mois de août bi amul versement mois de septembre bi dougal nañ 310 923 soko bolé mu nek 310 923 buñu bolé li nga xamanteni mo jogé ci zone Europe ci mois de août bi mi ngi tollu ci 15 771 643 septembre bi tollu ci 6 711 176 suñ bolé ñaari wér yi day nek 22 482 819 budé ci zone Amérique ci États-Unis ci njitalu Serigne Soy bu sec ci mois de août bi dougal nañ 4 531 352 mois de septembre bi amul versement mu nek 4 531 352 ci Brésil ci njitalu Serigne Cheikh Ndiaye mois de août bi def nañ versement 1 million septembre bi ñu def versement 1 million soko bolé mu nek 2 millions ci Canada ci njitalu Serigne Abdoulaye Ndiaye mois de août bi amul versement mois de septembre bi dougal nañ 1 million mu nek 1 million buñu bolé total bi nga xamanteni moy zone Amérique ci mois de août bi day nek 5 531 352 mois de septembre bi nek 2 millions soko bolé mu nek 7 531 352 lu jëm ci zone Afrique ca Ghana ci njitalul Serigne Ousseynou Gueye mois de août bi amul versement septembre bi amna 74 850 mu nek 74 850 ci Guinée Bissau ci njitalul Serigne Modou Atta Seck mois de août bi def nañ 762 500 septembre bi ñu def versement 756 700 boko bolé mu nek 1 519 200 ca Gabon ci njitalul Serigne Pape Cisse ci mois de août bi am nañ versement 1 605 000 mois de septembre bi amul versement mu nek 1 605 000 ca Gambie ci njitalul Serigne Khadim Thiane ci mois de août bi def nañ versement 1 500 000 septembre bi amul versement mu nek 1 500 000 ca Cap Vert ci njitalul Serigne Abdoulahad Amar mois de août bi def nañ versement 461 150 septembre ñu def 287 950 soko bolé mu nek 749 100 francs ca Bénin ci njitalul Serigne Mbaye Sène ci mois de août bi def nañ 160 400
mois de septembre, il y a un versement qui est 160 400. Dans Niger, dans le mois de septembre, il y a un versement qui est 264 500. Mois de septembre, il y a un versement qui est 264 500. Dans l'Afrique du Sud, dans le mois de Mordien, il y a un versement qui est 40 310. Septembre, il y a un versement qui est 40 310. Dans Togo, dans le drame, ci mois d'août def nañ versement 300 000 septembre ñu def 121 200 boko bolé mu nek 421 200 ci Congo Brazzaville ci njitalul Serigne Aladji Diop mois d'août bi def nañ versement 115 000 septembre bi amul versement mu nek 115 000 ci Maroc ci njitalul Serigne Albouri Seck mois d'août bi def nañ versement 443 000 mois de septembre bi amul versement boko bolé mu nek 443 000 ci Nigeria ci njitalul Serigne Arline Badara Silla def nañ versement ci mois de août bi 631 000 mois de septembre bi amul versement mu nek 631 000 ci Burkina Faso ci njitalul Serigne Lamine Gueye def nañ mois de août bi amul versement septembre bi lañ def versement 625 200 mu nek 625 200 ci Côte d'Ivoire ci njitalul Serigne Mor Fassa ak Thierno Ali Ndiaye mois de août bi amuñ versement septembre dougal nañ 1 150 000 mu nek 1 150 000 ci Mauritanie ci njitul Serigne Ibrahima Sarr mois de août bi def nañ versement 1 11 000 septembre bi amul versement mu nek 1 11 000 buñu xolé li nga xamanteni moy total Afrique bi ci mois de août bi mi ngi tollu ci 7 293 860 mois de septembre bi nek 3 15 900 buñu bolé ñaari wér yi day nek 10 309 760 li yakarna moy li fi dugg ci digënté mois de août septembre mu dess li nga xamanteni moy li nga xamanteni Touba ci kanam def nako ci ay dépenses lolu Serigne Abdou Fattah Gueye dina ñëw andi ci ay léral assalamu alaykum wa rahmatullah barké borom Touba mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu ak bal ak di ñaan yalla mu bo leen ñu jéggal bo leen ñu difa ndimbal ak tawfiq ko depo ci liggéey bi ñu and di ko liggéey Serigne Touba ta yalla rek tax di ñaanal Serigne Muntaha Mbacké suñu borom yagal ko fi lol ta wéral ko ginaaw lolou ñu sante ka jaajeufal bu baax Serigne Mafari Ndiaye mi nga xamne moy trésorier bu Touba ci kanam ci léral yi nga xamne indi nako ci wéru août encaissé nañ ci 54 950 647 septembre ñu encaissé 43 255 275 wéru août ak septembre li ci Touba ci kanam duggal ci chantier bu Lansar bëre bu Fadjaka ba nga xamne Touba ci kanam ma ko fay tabax lim ci duggal tol na ci wéru août 12 169 000 wéru septembre nek 13 860 167 ñaari wéri nek 26 29 167 budé bëré bu Fadjaka bi nga xamné mom lañu tabax kër gol li ci Touba ci kanam duggal ci wéru août tol na ci 294 000 ndax da fekk muy doga tambali wéru septembre tol na ci 5 494 867 ñaari wéri boko bolé muy 5 788 867 budé kër gor bobarel bobarel fañi wax santhiou bobarel nek ci wétu santhi daru salam ya fofu Touba ci kanam ak fay taxawal poste de santé bo xamné ñi koy doga tambali mom ci wéru septembre bi liñ ci duggal toll na ci 4 986 667 ni ñu leen ko waxé won légui ci Touba Ndiarém amna soxna so xamné suñu wax soxna Xuma dafa amone yene tabax fa ben poste de santé bo xamné da ko bëgguna and ak wa Touba ci kanam waye ginaaw bi dafa tan bayé wa Touba ci kanam ñu def ko mu yëkëti la jappandi ci mom ci addiyam jox ko wa Touba ci kanam bayé leen ko lim ci joxé won tollon na ci 5 millions amona tamit sima bu mu fa jottone yobum Touba ci kanam dañu xamné sima ba buñ ko fa bayé ba bañ cey jublu day yaqku ñu ne kon nañ jënd xeer fay mulkat boole ko xeer ba mu molal ñu sima ba fa jottone nek lolu li ci Touba ci kanam def ci wéru septembre bi toll na ci 665 000 lu jëm ci camion yi nga xamné bayiko won na Italie camion sapeur pompier ak ambulance yi liko indi jele ko Italie jele ko bok ci aéroport ci port bi liko génné ci port bi frais yi ci def ak lako jele fofa indi ko Touba entretien ben ci don def ak peinture bag gasoil yak chauffeur yi ko don dawal lañ len fayone yoy yep boko bolé tol na ci 1 659 000 amna benen somme supplémentaire dina ci ñew légui ci kanam ci wér octobre bi tol ci 361 000 ndax dafa amone magazinage ci port bi waye 1 669 000 yi mom lañ ci duggal ci wéru septembre bi safinatul aman
ku ne xamna ne Touba ci kanam ni mi jappalé kurel yi nek ci dekk bi yépp di liggéey Serigne Touba kenn ku nek mu fekk la ci la nga nek and ko ak yow ci la jëndalé Safina Dudu Amane ap auto bo xamné tollu na ci 7 500 ngir ñu man ko dimbaniko ci liggéey bi nga xamné ñu koy liggéey Serigne Touba ci Touba lu jëm ci walu communication li ci Touba ci kanam def ci wéru août tollu na ci 66 000 lim ci def ci wéru septembre tollu na ci 495 000 ñaari wéri nek 561 000 bu ñu ñëwé nak ci yeneen décaissement yi nga xamné mo ci dess yeneen yu sew sewane yi auto Touba ci kanam bi nga xamné moy dox course yi wéru dé dañ koy jox 100 000 francs yo xamné ci lay jënd gasoil bu waré am entretien tamit ci lañ ko ci def août ak septembre bu nek jox nañ ko 100 000 muy 200 000 carte de membre yo xamné yi nga xamné mom la Touba ci kanam di jaay carte de membre yi ngeen xam wajal nañ ci lim bo xamné pour préparer 2019 baña am rupture liñ ci def ci xaaliss toll na ci 606 000 ay blog rosi tamit jeun nañ ci commander won na ci ci wéru septembre limu 4 000 blog yo xamné 900 000 lañ ko commander massification moy ñi yaatal liggéey Touba ci kanam ci biir Touba ak liko wër di dem ay café Touba ci kanam di dem ci gox yi di léral nit ñi lan moy liggéey bi yow mi nga xamné yaang may sétane sax ta gox ba nga nek nga bëgg liggéey ba yaatu fa bo jokko ak wa massification dinañ fa ñew yaatal fa liggéey bi samp fa ay cellule yo xamné ñoy wéy diko fa dox ñom nak wéru dé dañ leen di jox 200 000 pour seen frais de déplacement ak yeneen frais yi nga xamné moy aju ci liggéey bobu août ak septembre lu ci nek jox nañ leen 200 000 boko bolé moy 400 000 budget bi nga xamné génné won nañ ko jëmi won ko ci ñaari rakkay ndar ya ndax xew xew bu am ci réew mi rek wa massification bobu dañ fay dem defal déplacement jël ay nit ñoo xamné ñoo leen di liggéey ci lolu budget bi jëmon ci ñaari rakkay defal na ci 329 000 ci wéru septembre la won caisse siège Touba ci kanam gi dañ fi bayyi wéru dé 50 000 pour ñu ci jënd big ay ki papier ak ay cartouche ñi imprimé ci li nga xamné ñoo yor walu administration bi ak secrétariat bi 50 millions yi génné won nañ ko ci wéru septembre wéru août bi xamna da fay fekkante ak benen wér ndax lég lég wén wér dinañ ci génné ñaari sam chèque bi day yéxa génné ba dugg ci wénen wér wa ci top lu jëm ci walu magalu daw ga amna ay chaises yu lié won yo xamné dañ ko yéxona délo ba fay muju ñi ci war chaises yoyé sam bañ ca fayon tollu na ci 156 000 dépôt bi nga xamné mom la Touba ci kanam di dé ci bagage wéru dé ci fay 20 000 fay nañ ko ci wéru septembre bi location au siège Touba ci kanam 87 500 la fay nañ ko ci mois de septembre bi caisse Touba ci kanam gi waxon na len ko legui dafa bamtu ñaari yon ci wèr wi ndax gennu ci wèru août bi amna ben armoire de rangement buñu jëndon ci wèr septembre bi tollu ci 100 000 francs buñu diké tamit ci walu délégation yi nga xamné dañuy faral di genn wèr septembre bi amon nañ délégation bu démon Dakar doon fa doxé ay mission bo xamné sen frais de voyage bi nekkon na 154 000 Keur Massar tamit amalon nañ fa café Touba ci kanam defon ci 54 000 ci voyage bobu salaire personnel bi daf ci am lo xamné virement bancaire lay doon am ci lo xamné dañ koy fay direct 945 000 ak 400 000 fay nañ ko ci ay salaire ci wéru août xamna septembre ak octobre dañ koy bolé ci octobre ngeen koy dégg entrepreneur bi nga xamné mo ñu doon tabaxal toilette bërebu suturlu kay yi nekk ci ginnaw morgu bu Touba joxon nañ ko avance 4 334 000 ci wéru août dépenses yi nga xamné wa bureau Dakar dinañ koy def te dépenses yoy aju ci bureau Dakar ba ci bopam ak lo xamné ci diaspora bi la jëm doxal ay course ci wa diaspora bi lu melne di len yonne ay blog rosi di ci fay envoi yi nga xamné dañ koy jaarale ci GP yi ak tamit di jëli seeni xaalif diko dem yobbu ci banque ya course yoy nonu wéru août fay nañ ci 255 000 wéru septembre ñu fay ci 237 000 lolou wa Dakar ñoko dépenser ci wéru septembre tamit amna salaire yu ñu fay yo xamné tollu na ci 250 000 par virement bancaire bu ko défé wéru août am nañ ben somme bo xamné da fay tollu ci 1 628 110 bo xamné rectification de solde la dañ ko génné wat ci dépenses yi parce que ci wéru juillet biñ koy régler ci di préparer rapport mensuel bi ñu leen di jox sa bobu erreur dafa taxaw ñu jël ko ñaari yoon dañ ko jëlone en doublon pour mëna rectifier lool nak ba amat solde exact bi lool motax ñu génné wat ko fi motax rectification de solde lañ ko def mu toll ci 1 628 110 frais bancaire yi nga xamné banque yi frais yi ñuy dag mo xam ay agio wala yeneen frais bancaire da ci am banque yo xamné seen engagement li ñu wax moy
dafa xass ba nek ci sen système ba paré obligatoirement dina ci génn mais après dañ koy extourner mu del ci wat lool nak ñi ngi jaaré fofu di ci soñi wat yenn banque yi ndax ñepp respecté wuñ seen engagement yeen yi nga xamné yeen ngi sétane tay liggéey ci banque yoyu ngeen bayyi ci xel ba défaat extourner frais yi nga xamné dag ngeen ñuko tamu tollu ci 34438 ci wéru août nek 43053 ci wéru septembre lool nak moy globalement 9 comptes banque yi nga xamné Touba ci kanam am nako boko bolé da fay nek 77491 lañ ci dag ci ay frais lool kon moy li concerné dépenses août ak septembre kon ñu diké yeen ci défal leen teunk bi ba mu gëna lër ci bop ñi nga xamné ñoo ngi ñuy sétane li Touba ci kanam encaissé lepp ci wéru août bi demi août 2018 lim ci encaissé tol na ci 54,950,647 septembre 2018 nek 43,255,275 ñaari wér yoyu total bi da fay nek 98,205,922 li nga xamné dépensé nako ci wér août 21,239,548 le septembre 37,183,354 la ñaari wér yi nek 58,422,922 li Touba ci kanam dépensé ci ñaari wér yoyu 58,422,902 la lolou nak boko génné ci limu encaissé won ci ñaari wér yi tollu ci 98,205,922 li ci dess day nek 39,783,020 francs lolou bu fekk c'est solde au 31 juillet 2018 manam wér wé jall wi jitu ñaari wér yi wér wa jall la desson ci compte Touba ci kanam yi tollon 313,006,379 kon bi wéru septembre di jeex 31 septembre li nek ci Touba compte Touba ci kanam yépp mi ngi tollon ci 352,789,399 ginaaw lool nak ñi ngi sant bu baax baax di am mbekté ci liggéey bi di liggéey Touba ci kanam nga xamné liggéey Serigne Touba bu Serigne Touba nangula di ci ziaré bu baax ak ñaanal Serigne Moustapha Mbacké mi nga xamné moy membre premier Touba ci kanam ak mbolém jabotuk Serigne Touba gep di leen ci jaajeufal waye di sant ko gëreum nak képp ko xamné yëkëti nga sa addiya té moy ñaar témir yi Touba ci kanam woté ci tour Serigne Abibou Mbacké woté né mouride bu mu bokal pass pass wër wu déna nga yëkëti lum neew neew ñaar témèr joxé ko addiya ñu and ligéelu ko Serigne Touba ci Touba ku ci duggal sa lox rek ñu ngi lay sant ak gëreum ak jaajeufal waye nak di béral ak tiant ñi nga xamné jamono bu nekk nak ñoy son ngir dajalé addiyo yoy wara bayiko ci mouride jaayante yoyu diko duggal ci compte Touba ci kanam bu dé fi ci Sénégal duñu lim waye ku melni soxna Bintou Mbacké mom Serigne Abibou mom faaw ñu bélal ko ci ak jaajeufal ngir ligéy bu am solo bo xamné man ko ci def ak soxna Fatim Baye kër Serigne Abibou nga xamné ligéy bay dajé kër Serigne Abibou yépp mom mokoy taxawé ak ku melni soxna Mbaye Njum Darou Khadim ci wa kër Serigne Fallou Jumaada ak ñeneen yi nga xamné ñango fa yaatal yépp ku melni Baye Modou Mbaye ku melni Serigne Abdoulaye Diaw Khidma Serigne Dame Guèye Marsé Okass buñu duggé ci limbi day sori waye ñoo ñepp ay jambar lañ bitim rew nak mom dama nan wa bitim rew gep mention spéciale waye rawati na wa Italie jamono bu nekk mom ñom ñoy fété kanam di jaaré fofu sax di soñné ak di fatali képp ku ñu sétane ci seen bis bobu nga xamné 1er décembre bi lay am ca dëkk bu ñu wax Varèse muy ngan go xamné Alhaji Serigne Takou Mbacké dañ ko fa nan ganalé bi yoon mom ko xam Serigne Takou Mbacké xamné mom moy Touba ci kanam muy dox mu jël ngan ga nak daal koy jébal wa Touba ci kanam ngir ñu mën fa dajé woté fa yaatal fa liggéey bi léral ko mbokk talibé yi ba liggéey bi gëna mëna yaatu ci Italie waye ci biir Europe waye ci aduna bi yépp muy bis bu am solo bo xamné képp ku ñuy sétane ñoo ngi sakku ci yow nga téwé ko di jaajeufal ak ñaanal bu baaxa baax Alhaji Serigne Takou Mbacké suñu borom gën ko dëgeural te wéral ko te mot li yeneem bu ko défé lu jëm ci lolu moy li nga xamné rek bëggu nañ ko ci yok ci walu sante waye di béral ak tiant tamit wa commission des finances ci seen taxawa ci walu finance jamono bu nek rawati na wa commission sous commission gestion des fonds Serigne Khadim Diouf bay Serigne Gueye Serigne Pape Cisse ku melni soxna Fat Ndiaye liggéey ci liggéey bu am am solo ñong koy sante ko gëreem ak jaajeufal di ziaré bu baaxa baax wa Touba Info ak njital njit li Serigne Fallou Ndiaye nga xamné en même temps moy président Touba ci kanam ci sen taxaway ci walu vidéo yek liggéey bek postif bek japp gi ci anam gu nek ñong leen ci sante ak gëreem ak jaajeufal bu baax baax di wax wa assalamu alaykum wa rahmatullah.